asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 ki nga xam ne mooy Habib Diallo l'international sénégalais di footballé ci club bi di Strasbourg kayiti xibaar yaa ngi biral ne jamono bii kat am na beneen club bu tolleeku ci club yooyu nga xam ne ñooy koy topp foofu la ci Angleterre te mooy Fulham gi nga xam ne ren ji la dal di monté ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi jamono bi ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Habib Diallo moom mi nag nekk joueur boo xamante ni gis nañ ne saison bii ñu weesu marqué na lu toll ci 11 bi ak 2 passes décisives Habib Diallo def na saison bu baax ak Strasbourg fukki bal ak benn dugal na ko joxe ñaari bal voilà li waral na ba kayiti xibaar yi biral nañu ne am na yeneen i club foofu la ci Angleterre ak ci Allemagne yoo xam ne ñoo ngi koy topp bokk na ci club bu mel ni West Ham United bëgg nañu Habib Diallo club bu mel ni Brighton bëgg nañu ko ak Borussia Mönchengladbach nekk foofu la ci Allemagne ñoom itam bëgg nañu ko ak Nottingham Forest voilà bu ci Fulham dollee ko kon club yu bari lay doon jamono bi yooyu yëpp ñoo ngi topp ki nga xamante ni mooy Habib Diallo moom nag njëgam bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñu ngi koy xayma ci lu toll ci 12 millions d'euros voilà foofu la ñuy xayma li nga xamante ne mooy njëgam bu ñu sukkandikoo ci transfer market bi contrat am nag ak club boobu nga xamante ne mooy Strasbourg des na ndax des na contrat ba 2025 ci la contrat bi war a jeex moom kii di Habib Diallo l'international sénégalais ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly kat moom kayiti xibaar dañoo biral ne jamono bi agent mu ngi foofu la ci Angleterre ci ngoonu tey ji dafa dem foofu nga xamante ni mooy ca Angleterre ngir waxtaan ak Chelsea lu aju ci transferu Kalidou Koulibaly xam nga yéen a ngi doon dégg fan yile ñuy wax naan ay Bayern Munich dañ ko bëgg Chelsea football club Juventus ak Barcelone club yooyu yëpp ñoo ngi ci Chelsea nag ñoom fan yi yëpp ñu ngi concentré woon ci mbirum ki nga xamante ni mooy De Ligt nekk défenseur bu Juventus ba sax mu jaraloo leen ñu dugal ci ab joueur teg ci 40 millions d'euros waaye Juventus dañ ko rejeté ndax dañoo xeeb loolu le léegi nag mbir mi xaw na seer ak ñoom ndax Juventus ñu ngi laaj 100 millions d'euros loolu war na ba kayiti xibaar biral nañu ne amaana dinañu bàyyi ki nga xamante ne mooy De Ligt boobu dal di concentré ci mbirum Koulibaly ngir dal di koy signé mu remplacer ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger wala boog Andreas Christensen bi nga xamante ne moom itam dem na jamono bi kayiti xibaar biral nañu ne agent mu ngi foofule ci Angleterre ngir war a waxtaane lu aju ci transfert boobule ki nga xamante ni nag mooy Bouna Sarr moom kayiti xibaar yi biral nañu ne gannaaw boo xamante ni kat Bayern signé nañu Sadio Mané amaana loolu dina ko téye ci club boobule donte na ñoo ngi doon xam la ne amaana dina génn club boobu ndax manquem temps de jeu gi nga xam ne moo ngi koy dund foofu waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii ñi waa Bayern Munich amaana dinañu téye ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ngir yombal intégration ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ci équipe boobule di ñi di waa Bayern voilà kon ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr amaana kon day continuer ak Bayern mais dikki saison déwén bi le bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Neymar moom bàyyam day laaj lu toll ci 200 millions d'euros bu fekkente ne ñi di Paris Saint-Germain dañoo décidé ngir jaay ko xam nga yéen a ngi dégg fan yëpp ñu ne Paris Saint-Germain dañuy defi pexe ngir tàqale ko ak Neymar waaye ku xam bàyyi Neymar xam ne moom businessman la moom du bàyyi dara mu jàll fii mu ne nii nee na juróomi ati contrat yu bees yi nga xam ne Neymar daal dina koy signé xam nga dafa prolongé bu yàggul nee na ko Paris fay loolu muy 200 millions d'euros yooyu nga xam ne moom lañ ko waroon a fay ci juróomi at yi nga xam ne mooy ci su nekk ci suñ kanam su ko defee Neymar moom dina dem yoonam waaye daal nee na bu fekkente ne loolu amul loolu li muy tekki mooy kon Neymar day des foofule rek ndax kat moom bàyyam xam na ne fii mu ne nii Neymar bu génnee Paris Saint-Germain salaire bi muy am foofu yombul ci beneen club dal di ko koy fay moo tax ñoom dañuy yóbbaale xaalis bi bu fekkente ne dañuy génn club boobule kon loolu li muy wane rek mooy amaana ak génnam foofu la ci Paris du doon loo xam ne dina yomb benn yoon Rafinha moom amaana dina nekk joueur Chelsea football club bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi li gën a jafe moom la Chelsea def muy déggoo ak Leeds United li nga xamante ni bi marché bi ubbee ba léegi moo tëwoon ñii di waa Barcelone déggoo nañoo ki nga xamante ni mooy Rafinha bu yàgg lu aju ci wàllum salaire ak ya ci aju mu desoon seen digganteeg ñii di waa Leeds United ndax njëkk gi la Leeds United mënuñoo fexe ba teg ko ci taabal ji léegi nag Chelsea football club ñoom dañuy tëb rek dal di dégg maam déggoo ak ñii di Leeds United ñoom ñaar déggoo nañu entre 60 jàpp 65 millions de livres muy xaalisu Angleterre Chelsea pare nañu koo fay Leeds dal dinañu accepter li nga xamante ne mooy offre Chelsea boobule fii mu ne nii nag Chelsea ñoom ñi ngi soog a tàmbali waxtaan seen diggante ak ki nga xamante ne mooy Deco nag mooy agent ki nga xamante ne mooy Rafinha bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bu fekkente ne Neymar joxe na Rafinha joxe na accord am su ko defee transfert boobu dañu koy dal di complété ci nu mu gën a gaawee kon daal fi nga xamante ni fi la mbir mu toll jamono bi moo di Chelsea football club mooy équipe bi nga xam ne moo gën a avancé ci dossier wu ki nga xamante ne mooy Rafinha ndax ñoom dèjà seen digganteeg Leeds United leer na mu des seen digganteeg joueur bi te loolu ñoo ngi ci kawam bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar PSV Eindhoven dal dinañuy signé ki nga xamante ni moom la ñuy wax Xavi Simons di joueur bi nga xamante ni kat Paris Saint-Germain dañu ko bëggoon a prolongé ba noppi dal di koy able kon mujjul déggoo ak Paris moom dal dinay génn club boobu free transfer la dal di signé ak PSV Eindhoven maanaam PSV fay ñu ci benn dërëm Xavi Simons dal dinay signé contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2027 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar voilà gars yi loolu tënk la fi woon ci kayiti xibaar continuer la di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel